asalaamaaleykum sama gars yi ba jàmm ngeen fanaanoo barikalla président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye démb rendre na hommage waxit ne France li ñu def ca Camp Thiaroye le 1er décembre 1944 ak tayef képp la dem aw nit xeexal la ba nga am liberté Faye rek des la nga boom leen wute naag joxe gâteau yi leen daan jox de kon ministre France bi fi France yebal di Jean-Noël Barrot dal ne massacre la France nangu na ko pour tirailleurs yi waaye nangu na ko pour moom te dinañ def seen kéemtalaay kàttan ba loolu ñu faase ko ba dëgg feeñ waaw Alioune Badara Bèye bindkat bu mag ba monde de la culture a koy jooy 79 ans la génn àdduna yal na ko yàlla yërëm assemblée nationale tey lay ubbi ba tey kenn xamagul kan mooy président ba Pastef daal 130 députés la ñu am nees ko mën a waxatee coowal loi d'amnistie bi yëngu na de ñi xam yoon ñii nee nañ bu mu ci dal ñii nee nañ ko dindi Aïssata Tall Sall dal ne bu ñu dindee loi d'amnistie bi day tax suñu réew mel ne du nekk état de droit ndax président de la république bi fi nekk ak premier ministre bi loi d'amnistie bi moo leen yóbbu fa ñu ne bu dul woon loi d'amnistie bi du ñu génn kaso état bii fi ne nañu góorgóorlu liggéey bàyyi seen futilité yi ñuy def Maître Bamba Cissé tontu ko dal ne ko daan ko laal daan ko lijjanti te daan ko toppatoo ba mu yegg fu mu war a yegg bi ba Bourgi moo ñuy xibaar ne président Macky Sall ay la yéwén bëgg naa ñibbi si Sénégal ndax xamul nag lu ko téye ay daal nee na Marrakech moom lu mu neex Fatick ko daxal ndax moom paysan la kañ lay ñëw président ñëwal na mënan la foofa ca boori Fatick la ñu jàpp benn ay trafiquant doon trafic drogue jël benn xale bu jigéen bu am 16 ans doon ko jaayroo boppam yoon teg na leen loxo ki ñuy wax Nicolas Jackson mu ngay toj Chelsea 8 buts la dugal boole kook nu mu tuddati 3 passes décisives Nicolas Wayi